bu fekkee ne sëriñ bi nii la mel. nee na ndax bu fekkee ne sëriñ bi nii la mel. kon naa ko doon kanam wàccee rek la temps. te taalibe yi meluñu noonu. nee na taalibe yi meluñu noonu. taalibe du maquette. dina am lu dox seen diggante. nee na dina am lu dox seen diggante doy. ako wax dëgg kenn defee kaaje wo bette nañu turanceero. ci suñu jamono jii nag. nee na ci suñu jamono jii nag. waa nga gis télévision sax. dafa am lu dox diggante taalibe yi ak sëriñ si. nee na dafa am lu dox diggante taalibe yi ak sëriñ si. kenn doon ni sama leen rek taalibe nit mënu cee karam wocce. ndax taalibe yi mel na ne. nee na ndax taalibe yi mel na ni. soo taxawu taalibe wu kenn ñaar misaal yi. lu taalibe yu jëkk yi daan am ci njëriñ ci seeni sëriñ mel na ne amatuñu ko. nee na taalibe yi dafa mel ni taalibe yu jëkk yi daa am njëriñ ci seen sëriñ ñoom amatuñu ko. waaw taalibe misaal kere si na yeg taalibe xolof te mbenn na fa nu sore karam moo la si tan taw too soro. ñu won leen nag ne njëriñ loolu taalibe yu jëkk yi daan am. nee na mu di leen wan nag ni leen njëriñ loolu nga xam ne taalibe yu jëkk yi daanañu ko am. dafa am dafa am fu ñu ko tëral. nee na dafa am fu ñu ko tëral day. soo nafa laa leen day loroole ro. taalibe boo xam ne bii. nee na taalibe boo xam ne bii. pour taalibe mi nii keera. mel na nga nii sëriñ bi digle. nee na mel na ni lii sëriñ bi digle. a koy keera yooyu karam wàccee yi ñaramari mii na. sa njëriñ ci sëriñ bi. nee na sa njëriñ ci sëriñ bi nag. du tar nafa sa karam wàccee fanke. du tarde mukk. nee na du tarde mukk. a ko koy too la taal wa te sumaya feew. waaw mu yegg si ci yow. nee na ala kulli ayin foo wal si ci yow la. yaa koya de woon na ko koy too ña ko rafetee wu ba kii ma. bu fekkee ne yow nag da ngaa waroog lii. nee na yow nag su fekkee da ngaa waroo ak li la rek. yow ko naa soo sa sa ni karamoo sa laale kan fora ñoxon ko. nga jort ne foot bi ci sa sëriñ la. nee na yow taalibe bi nag nga jort ni foot bi ci sa sëriñ la. te fekk te fekk foot bi yow ci sa boor la. nee na nag te fekk woo foot bi ci yow ci sa boor la yow taalibe. ah soro woo fi ñëwoo sa taalibe woy ni cee jeeti ni moso jeeti yere kundu a boo yere kundu. booba yaa ngi tooñ sëriñ bi. nee na booba nag yow taalibe bi yaa ngi tooñ sëriñ bi day. a ko watuma sa taalibe ceewo a kuy te baxali karamɔgɔ ceema. ndey gàddul nañu leen. sëriñ bi nee na ñoom day gàddul nañu leen. ne képp kon cee ko pour yaa gàddu ale yaa gàddu taalibe wu ye. ne képp koo xam ne kii mel nga nii sëriñ bi wax. nee na képp koo xam ne kii mel nga nii sëriñ bi wax. wala nga dox. ko taalibe nii kenn yi modi cee yaa ko cogo min ta wala i ka sarama. nga xam ne mooy yoonu taalibe. nga xam ne lii moo di yoonu taalibe. kaa loon ni tee taalibe si laa yee nga sarama law fe. gàddul nañu la ne njëriñ lu jóge ci ñun jëm si ci yow du tardé. nee na gàddul nañu la njëriñ loo xam ne dina jóge ci ñoom jëm si ci yéen du tardé mukk. mais gàddul nañu lool. waaye fana ba sarti ta yéen nafa mi nge boole ale pante ka si taalibe ceewu ma koy too baranti la o betee doro. njëriñ loolu mi ngi ci. nee na njëriñ loolu nag mi ngi ci lii. soo nafa wo a doye ni ne. ndax ndigal la loo xam ne lii. nee na ndax seen ndigal la loo xam ne lii. foo katugul laa li kaan do laa li kaan ne nii yàlla. dafa àtte diggante sëriñ si ak seeni taalibe. nee na def ci ndigal loo xam dafa àtte diggante sëriñ si ak seeni taalibe. bu doon te ne du ñuy taalibeem sax. nee na su fekkente ni woon du ñu ay taalibeem sax. ndax wax la joo xam ne ji. nee na ndax wax la joo xam ne ji la. dajal ne képp kuy jullit. nee na dajal ne képp ku di jullit. ñu ngi ñaan nag sunu borom. nee na ñu ngi ñaan nag sunu borom. képp koo xam ne kii. nee na képp koo xam ne kii la. yàlla def na la nga di jullit. yàlla sunu borom ba def na la nga di ab jullit. waxatuma la ngay kuy digle. waxuma la nga di kuy digle. yal na la yàlla awale ci yoon wi. nee na yal na la sunu borom bi yàlla awale ci yoon wi le. awale ci taalibe bi. nee na te yàlla sunu borom ba awale taalibe bi itam ci loolu. awale ci sëriñ bi. nee na tey yal na fi yàlla sunu borom ba awale sëriñ bi ci loolu. bijaahi nabil Mustafa
bi jaay Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. sallallahu alayhi wa sallam. harma ko son kitini tanabo minye. ndigal loolu lañu leen a bëggoon a jottali. ñu ne ndigal li leen nag moom la ñu leen bëggoon a jottali leen taalibe yi. ko wallahi li kan wonu ñaram ali ay tembabe ko le la te taalibe ma ke ka ba mo ko kan. li ci sunu cër nag. nee na li nga xam ne nag moo ci seen cër nag. mooy jottali leen ko. moo di jottali leen ko. yal nañu yàlla def nag ñu di ko jëfe. yàlla suñu borom bi yàlla dimbali lu bari di ko jëfe nag. nun ak yéen. nun ak yéen. nee na ñoom ak yéen taalibe yi. ak képp kuy jullit. ak képp koo xam ne ki ak jullit la. bi jaahi nabi Mustafa sallallahu alayhi bi jaahi nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. di baaxu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi koy ñaan.